mbokk yi asalaamaaleykum nañ leen ko waxee woon démb jot nañu am ay taw yoo xam ni yu am maana la ci diggi réew mi naka noonu bët saalum réew mi jàpp penku ba ci bët saalum réew mi jàpp soow ba ci Bakel sax foofu jot nañu am fanweeri milimètre ak juróom-ñett mbokk yi li gën a fës nag ci xibaari météo yi ba tey ñu ngi leen di yëgal ni ñoo ngi xaarandi ay niir yu xaw a takku yu am nag dënnu ci loolu ci bët saalum réew mi ci côté Kédougou naka noonu ci Tambacounda ba ci Kolda waaye nag incha allah ëllëg ci alxames bi ñoo ngi xaarandi naaj boo xam ni dina xaw a fës tuuti ci digg si bët gànnaar réew mi ci digg bi naka noonu ci penku bi ñu xool suñu nataal image satellitale ak ngelaw loo xam ni ba tey mi ngi wéy di ëpp suñu peegu géej bi yëpp diggante Ndar ba Ziguinchor naka noonu Ndakaaru ak Mbuur alizé yi nga xam ni mooy ngelaw li am nag guus te ñu ko woowee mousson muy dugg si ci réew mi nag daal di favoriser li nga xam ne moo di ay niir yu takku niir yooyu nag daañ ko nemmeeku ci bët saalum réew mi yëpp waaye nag li des ci réew mi diggante diggi réew mi jàpp noonu ba ci bët gànnaar réew mi nag bi dina fa xaw a fës tuuti mbokk yi li mu nar jur incha allah ci ay température guddi gi jàpp suba teel bi Louga daañ fa ami 20 degré te mooy tàngoor boo xam ne moo nar a gën a néew ci guddi gi fu mu nar a gën a tàng nag ca Matam la ndax foofu ñoo ngi fee xaarandi fanweeri degré 20 degré ak juróom-ñaar ñu am ko ci Kaffrine naka noonu ci Bakel 20 degré ak juróom-benn ñu am ko ci Tambacounda waaye nag li des ci réew mi yëpp mbokk yi ba ci bët saalum bi yëpp fépp ñoo ngi fee xaarandi diggante 20 degré ak ñett jàpp 20 degré ak juróom-ñaar mbokk yi incha allah ëllëg ci alxames bi fi mu nar a gën a tàng mooy ci bët gànnaar réew mi ndax foofu ci Podor jàpp Linguère ñoo ngi fee xaarandi 40 degré fanweeri degré ak juróom-ñett ñu am ko ca Kaffrine 40 degré ak benn ca Matam naka noonu ca Tambacounda waaye fu mu nar a gën a tàng ci Bakel la ndax foofu ñu ngi fay xaarandi 40 degré ak ñaar li diggi réew mi jàpp soow côté ñoo ngi fay xaarandi fanweeri degré ak ñett jàpp fanweeri degré ak juróom-benn ak naaj boo xam ni dina fa xaw a fës tuuti diggante Ndakaaru ba ca Ndar ñoo ngi fay xaarandi fanweeri degré. 40 degré ñu amee ñu ngi koy xaarandi ci Ziguinchor fanweeri degré ak juróom-ñett ñu am ko ci Sédhiou naka noonu fanweeri degré ak juróom-ñaar ci Kolda mbokk yi nag ni ngeen ko gisee ci carte bi ñoo ngi xaarandi ba tey incha allah ëllëg ci alxames bi ay niir yoo xam dina ànd dënnu ci loolu ci bët ci Casamance bi naka noonu ca bët Saalum réew mi ci côté penku bi ba ci Kédougou mbokk yi kon lii moo gënoon fës ci xibaar yi nga xam ne ñoo ngi leen ko doon dégtal. ñu leen di ñaan ngeen woy di ñu topp ci suñu xarale yees yi ndax xibaari météo mi ngi fay woy di am saa su ne ñu leen ñaan guddi jàmm ak salaam jërë ngeen jëf